li lañu wàccee pour mën a tirer lii mooy buux bal bi mën a dem lii mooy xott bi def poudre bal bi fii la bal bi di jaar leneen mooy rëdd bu weex bi groove mooy rëdd bu ñuul bi seen liggéey mooy libérer saxaar bi jóge ci bal bi ñu tirer lu ndaw li mooy bal bi lu ñuul li mooy poudre bi lii mooy xott bi lii mooy weñ bi nga xam ne mooy mbëkk ak bal bi doolee ngir bal bi mën a tàkk buñ ci defee chargeur ba pare bal bi day jóge ci magasin bi fi bal yi nekk laa dugg ci chambre bi bu duggee ci chambre bi mooy néeg bi day placé wu ci weñ bi nga xam ne moo ko war a tirer mu génn bu ñu bësee cassette bi weñ bi day mbëkk ak doole xott bal bi def poudre bi poudre boobu mooy tàkk moo tax saxaar bi di génn ci fetal bi à chaque fois bu ñu tiré bal bi xott bi defoon poudre bi du ci ànd day génn ci biti beneen bal bees génne ci magasin bi dem ci chambre bi placé wu woon bu ko defee weñ bi dalaat ci kawam mu tiré bal bi xott bi laa di génn beneen bal bees ñëw duggaat waaw bu ñu tiré ama bi day arrière bu ko defee xott bal bi génn ñu dugalaat beneen bal bu bees cycle bi mooy continuer bu fekkee nit ki dafa tiré ay yoon ba magasin bi def bal yi jeex bu jeexee levier bi nga xam ne moo daan may bal yi ñuy passé di jàll moom day génn laa di boole kaw loolu nag mi ngi koy def ginnaaw bi nga tiré bal yi ba mu jeex tàkk